Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyu naa leen ñëpp ziar naa leen Habiba Baldé moo fi dellusiwaat rek indi leen beneen vidéo bëggoon leen exposé samay parfum chambre gis ngeen bagage yi macha allah samay parfum chambre laa leen bëgg woon te fii ku fi ne cuuraay moom ne fi parfum waaye ñëpp a xam ne cuuraay ak parfum moom ñoo bokk ndey bokk baay macha allah moo tax moom tey ma bëgg leen woon rek parfum yi dem ci pañe yi bii mooy rosa bi moom macha allah ñëpp xam nañ ko kii ñëpp képp ku koy utiliser xam na ne bii moom mooy tendance bi neex na macha allah boo ko pisee say néeg moom sa chambre saa yoo ñëwaatee fekk ko fa bii mooy trésor bi tamit macha allah bi tamit beneen la moom tamit neex na trop macha allah boo koy moom xeet bi day des tamit ci chambre ci say rideau say drap te du taachal sa drap du ko def dara macha allah moom daal bi mooy tey mu neex bi tamit beneen la bi tamit neex na trop macha allah mën nga def sa salle de bain mën nga ko def sa salon mën nga ko def sa chambre say fauteuil foo ko def rek mu ànd ci bi beneen trésor bi la bi mauve bi la bi tamit macha allah bi tamit neex na trop moom ak blanc bi ma leen njëkk woon yëpp benn goût bi la mais macha allah gis ngeen ko noonu moo nekk ñaari ñoo nekk noonu mais yëpp benn kii odeur bi la am mais odeur bu neex la am odeur bu neex la am lii nii bu dee ci tàngaay wala ci seddaay même boo taalee sa cuuraay mën nga ko pis sa chambre say rideau say drap sa lal say fauteuil nga am lu bari surtout nag boo mélangé ñaari parfum na nga jël sa rosa bii rek daal di ko boole ak trésor bi moom tam cocktail bu neex la lay jox la lay jox am na façon parfum yu bari am na kiis am na yu bari bi ku ko xamul pink bi am na parfum yaram gaay créé ci parfum chambre waaw macha allah moom tamit dafa neex te moom tamit day des ci say yére sa lépp daal ay tapi yi ngeen julle yi nga piis ko ci fii ku fi tuddu parfum chambre tuddu fi parfum yaram nag moom daal bu classique boo xam ne dafa oyof dafa neex macha allah boo ko kiyee moom tamit day des sa yaram de sa yére moom gis nga bii moom 2 en 1 la bii dangay pis sa yaram ba bii tamit moom comme 2 en 1 la ñaar moo génn ñaar ñoo ànd léegi bii gis ngeen ko nii waaw boobu bee dañ koy pis bee dañ koy kinni rek macha allah mu jox la xet bu neex léegi lii bii nii bu dee sama mbokk hijab yi nga xam nga doo def parfum génn baaxul mais bi boo ko jëlee def ko sa pokotaan tamit day dindi sa odeur yëpp xam ne après du xeeñaay bu fort te du la jox tamit odeur boo xam ne après dangay loru wala nga lor ki ngay bokkal oto wala leneen génn yu ndaw rek nga kii ko tuuti rek ngay jël rek daal di ko kii noonu rek incha allah waaw moom parfum moom dama ko bëgg sama xol dama ko bëgg moom macha allah moo tax duma ci tayale même man moom même bu dee taal naa cuuraay sax dinaa jël sama parfum chambre pis sama biir chambre saa yi nekk